waaw asalaamaaleykum waat internet yi safo émission bu bees bi di coow li ci buntu teen bi gaañ amul baak la donc bande d'annonce bi moo nekk noonu maanaam ñamal bi ëllëg incha allah dinañ gërëm coronavirus te di ngeen xam ne fi ñu ko gërëme fu jara gërëme la ñu sant ko ñun ñëpp gërëm ko incha allah bu ko kenn manqué nu mu manti demee incha allahu rabbi duma mësa am gàcce mbala may sëgg ñu di ma wax yow yaa fi waxoon vous savez pourquoi parce que man d'abord en communication jàng naa prudence tey suba ak ëllëg kon li xew te xamuma ko moom moo tax ma ne wàllub teen ku ñëw ci pind bi ngay taxaw ñi nekk ci bi ki nekk ci biir teen bi kooku mooy xam ndax teen bi fekk na fa jaan fi ma mës a am kersa wala gàcc quel que soit wala quel que selon les résultats nu mu manti demee wàllub teen ku ñëw si bunt bi ngay yem toujours damay donc leeral firndeel ne mbir mi nii ñi ci nekk dëggantaan ñoom ma ko gën a xam quoi loolu bu leen di fàtte ne toujours maa ngi koy dëggal ba jant bi di fay incha allahu rabbi xam nga ki wax ba jant bi di fay li muy wax teg na ko fu sûr et certain lu tax ma ne ba jant bi di fay aywa tey nag li ñu leen di waxtaanale mooy lan moo waral ñuy aj ndaje yi nga xamante ne ni ay ndaje religieux la ak tëj école yi foofu nag bëgg naa toujours dellu si li nga xamante ne ni moom laay faral di wax saa su nekk mën a coow li ci buntu teen bi gaañ amul baak la su ma waxee coow li si buntu teen bi gaa yi amul baak la toujours damay yegg si ne wàllu bokk mooy xam ndax teen bi fekk na fa jaan fekk na fa nit ku ko fa njëkk a daanu fekk na fa ab lugat fekk na fa ab baag fekk na fa mais ñun ñi nga xamante ne nii ci bunt bi la ñu ndey rek dañuy mën di yuuxu di yuuxu wàllooy wala ñuy jéem a ut ay kii yu ñu fa dugal wala mooy lu olof yi di wax naan ku yàgg si teen baag fekk la fa donc yaakaar naa maa ngi bëgg a leeral dama bëgg wax ne ñii nekk si mbir mi ñoo ma gën a xam mbir mi fuuf fay yàlla sunu borom bu sukkandikoo foofu am na ñoo xamante ne ni ñoom la jox ting bi maanaam clé bi wala dungeet bi dung la ak dungeet daf lay jox dung bi téye dungeet bi waaw soo demee nag ba xam dung bi mu jox la dungeet bi maanaam daf lay jox zaayir bi bàyyi la nga nekk si di koy gas di siy gëstu boo demee ba sori si mu jox la dungeet bi maanaam baatin bi nga daal day xam nag lii moo ulul baab yéen borom xel yi yéen laay waxal yàlla bu sukkandikoo foofu am na ñoo xamante ne ni ñoom la jox ting bi clé bi fay donc on est d'accord là résultat bu mënti génne ëllëg ñu ne lii ak lii moom moo xewoon ma ne mais bien sûr parce que ñoom ñoo ko xamoon bu fekk àddina bi yëpp à l'unanimité dañu ànd bu boobaawee ne noonu la ma ne bien sûr parce que ñoom ñoo ci nekkoon aywo donc ñëw naa si li nga xamante ne ni moom mooy forme bi li ci kaw maanaam zaahir bi léegi maa ngi dugg si baatin bi mooy li nga xamante ne ni dafa nëbbu mooy li yàlla di wax naan yaa ulul baab yéen borom demoon Fatick donc bu ngeen di seetaan émission bi dafay fekk mu weesu démb parce que li ma lay wax ni le lundi 16 mars la woon sama ndijaay moo am ñaari at si biir suuf Maam Biram Diouf may profité waat si occasion bi di koy ñaanal suñu borom mu xare ko àjjana firdawsi comme ñi ko ñëpp waxee pour ñu amati ko nga daal day xam nag lii mooy kiraay yi mu muuroon mu muril la kiraay yi ngay gis fa aras di gis fu sori di wax loo xamante ne ni mënuñu la jàppe lu dul ab dof parce que li ngay wax danga ko waxe foo xamante ne ni safew fa te daagu fañ la nobe démb dama demoon Fatick donc waaw dina xaw a yéeme daal donc sax si mbaax foo mën a nekk foo mën a doon nekkal si mbaax rek bàyyi fi ay immeuble bàyyi fi ay château mais li mu fi bàyyi riche na de gars yi donc bu ngeen di seetaan
émission bi dafay fekk mu weesu démb parce que li ma lay wax ni le lundi 16 mars la woon sama ndijaay moo am ñaari at si biir suuf Mame Birame Diouf may profité waat si occasion bi di koy ñaanal suñu borom mu xare ko àjjanay firdawsi comme ñi ko ñëpp waxee pour ñu amati ku mel noonu moom waaw dina xaw a yéeme daal waa xul wallaahu ahad samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad du yàq dara si sa temps di nga si am lu ëpp moom sax li mu si am nga wasaare ko si àddina bi sarax ko ñi génn àdduna depuis jamonoy maam Adama aw ba suñu bësëb tey alors ma fekk fa benn boroom xam-xam bu yéeme benn paa mais malheureusement dama kaa mujjee mere te waxuma ko li tax ma mere ko te waxuma ko moom xam-xam bi muy wax sax bàyyi fi ay immeuble bàyyi fi ay château mais li mu fi bàyyi riche na de gars yi donc loolu moom la ñuy fàttaliku moom la ñu doon fàttalikuwaat démb ñaanal ko wàccal ko kaamil ñaanal ko sunu borom mu yërëm ko xarit àjjanay firdawsi ñu sàkkuwaat si yéen tamit ku si nekk rek nga bàyyi li ngay def tuuti nga defal ko fatiha ak fukki lixlaas ak juróom wala benn moonaam xul huwa quoi xul wallaahu ahad samad lam yalid li tax ma mere ko te waxuma ko moom xam-xam bi muy wax sax man mii di wax a yow ni jàpp ne am na tuuti si yaa ulul baab yooyu nga xamante ne ni sama borom wax na ko mu ne borom xam-xam yéen laay waxal li mu doon wax daf ma dépassé tellement que le vieux il est très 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 intelligent mais fa mu ko doon waxee xoolal ndeysaan ay nit yoo xamante ne nii maa ne góor gi mere naa la fi ngay waxee lii nii ñi ngi koy wax xamuñu ko moo tax ma ne daagu dina comme ni muy wàccee ay borom xam-xam yu mokkal alxuraan ba tubaar fa kàlla macha allah mu wàcce ay nit yu mokkal mbay ba tubaar fa kàlla macha allah mu wàcce ay nit yoo xamante ne ni ay scientifique lañ comme niñ ko xamee woon ci Cheikh Anta Diop mu wàccee noonu lay wàccee ñoo xamante ne ni communicationnellement ndeysaan ils sont trop bien on les appelle les diables du micro. On les appelle les diables du micro. Mais j'ai constaté que ne am na ñoo xamante ne nii su ma defee 2 heures de temps sax dañu koy koj di koy déglu duñu ko manqué jamais au plus grand jamais su ma demee ba gis ne nag amuñu doole pour déglu ko 1 heure de temps yi ma dagg ko ñaari yoon moo waral dagg yi nga xamante ne ni moom laa koy dagg actuellement ak fii situation bi toll. ma waxaat fàttali ne sama borom saay su nekk si àddina comme ni muy wàccee ay borom xam-xam yu mokkal seen nopp yi dañuy day metti ay moom la ñuy mujjee di dégg parce que wax ji moo xóot. ok li nga xamante ne nag moom mooy sama statut bi mënoon naa di koy envoyer si nit ñi envoyer ko ci àdduna bi yëpp mais non trop de communication tue la communication mais j'ai constaté que na yi nii ñi ngi koy wax xamuñu ko moo tax ma ne daagu fañ la nobe boo amee xam-xam di wax mu xóot maanaam gas boobu noonu am na ñoo xamante ne bu ñu lay déglu ay seen nopp yi day metti moom la ñuy mujjee di dégg. Les appelle les diables du micro ñu nga xamante ne ni wax rek la ñu bëgg comme sama genre gi tout le temps di fi dugg ñoom tamit yaakaar naa ne xol bu sedd guy lañ fiy jëlee donc yàlla dénk ñu clé yi mooy li may wax noonu secret boobu noonu muy baatin boobu noonu souvent wax loo ñu ba ñuy wax mësuñu gis suñu bopp sunu si lu ñuy wax bu fekkente ne ni mës nañ ko si gisit koroog bu ñu dégloo sama ndijaay maam Semu mu wax mu fàttali ma la ma sama xarit ba waxoon Souleymane waxoon mu ne ma loo fi wax rek waxaat lay nekk quoi wala loo dégg si kenn la mu wax la ko ba pare nga waxaat ko quoi moo tax ñun ñoo xamante ne ni wax rek la ñu bëgg comme sama genre gi comme wax rek la ñu bëgg on n'est pas obligé de tympaniser les autres di leen envoyer ñun suñuy wax par force donc ñi fiy dugg dama bëgg a wax ne ñoom dañu koy safoo te dañu koy bégloo dañuy déglu saay su nekk bu ñu leen jottalee dara ba ñu jot ko ñun suñu xol dafay sedd guy te comme ñoom ñooñu ñu ngi dagg seen crédit tout le temps di fi dugg ñoom tamit yaakaar naa ne xol bu sedd ma ne ko dafa am ñoo xamante ne ni ils sont expérimentés si beneen matière bi si beneen fànn bi ñu nekk ils sont trop bien là-bas et ils s'expriment bien ils le font
trop bien mais côté bi may dugg nii moom la ñu ñëwul moo tax ma di fi ñëw wala loo dégg ci kenn la mu wax la ko ba pare nga waxaat ko quoi moo tax ñun ñuy préférer dugg ci fond bi mu mel ni que ñun saa yu su nekk dañuy critiquer quoi am na ku ma laaj loolu mu ne ma dama seetlu ne toujours bu nit ñi jaaree fii da ngay jaar fële lii aussi question bu am solo la bu ma posé quoi bi ma posé loolu j'ai répondu très simplement ma ne ko dafa am ñoo xamante ne ni ils sont expérimentés ak tu seras libre si ni ngay gisee maa ngi dugg nag si dëgg-dëgg waxtaan bi ndax instant bi nii sama yaram tàng na jër ma toxal ci tuuti ci li ma jot a taataan yaakaar ne bu ñu ko séddoowee ku nekk dina mën a am sa part du gâteau mu xool comme ni may wax ñii di ragu-ragu ñii di tufe maanaam ku nekk bu boobaawee yow ni nga ko gisee rek après bon tu es libre quoi tu seras libre si ni ngay gisee am si marché yi am ci li nga xamante ne ni moom mooy kii ay Kazu Rajab ak ay appelu laayeen beeg voilà yu bëri yoo xamante ne ni umpalew leen ne fii mu nekk ni dañ ko dakkal jusqu'à nouvel ordre mën nañu wax sax ne feex ñetti semaine si loolu nag si laa bëgg ñëw xuus si ak yéen ma bëgg ngeen abal ma seenum xel ndax instant bi sama yaram tàng na jër maa ngi yor sama kaasu café Touba nii dafa tàng jër instant yi maa ngi koy jël di la tegal li ma lay tegal nii li ma lay wax nii nag fii kese nga koy déggee doo ko dégg feneen moo tax ma ne coow li ci buntu teen bi gaañ amul baag la kon comme man jàpp naa ne amuma baag yëgguma fa ñu yegg je vais m'exprimer à ma façon ma bëgg à partir de fi may dugg nii actuellement nii nga déglu bu baax ndax ñoom ñooñu yëpp wala yéen man maa leen yëpp foo gisati sama statut rek na la jaral nga dugg fa nga déglu parce que li ngay déglu fii rek nga koy déggee yàlla mi ñu tiim xam naa ne fii rek nga koy déggee soo mënulee di koy déglu comme ni nga ko bëggee man soo ma ko demandé mun naa la ko envoyé boo demee ba am jot ak benn feebar la buy wàlle Chine la jóge moo tas si àddina bi d'après les dires si li ñu wax alors egsi na ba Sénégal actuellement nii tey ji may wax ak yow nii le 17 te mun naa la ko envoyé boo demee ba am jot nga déglu yépp parce que njëriñu kese moo nekk ci li ñuy wax nii léegi dañu ne ndaje yi la ñu arrêté bëggatuñu ay ndaje am ndaje yi li ñu si taamu mooy école yi dégg naa tey marché luuma dimanche bi passé dégg naa amul dégg naa si aussi école li ñu tëj dégg naa kii religieux yi ak benn feebar la buy wàlle Chine la jóge moo tas si àddina tey ji may wax ak yow nii le 17 alors ñu ngi lim 27 cas donc man sax présentement nii may wax ak yow nii au moment que je te parle la mu def 16h14 nii sentir naa ne feebar bi actuellement nii génn na Sénégal lu ma sentir la maa ngi wax si yëg-yëg boobu may wax loo ting boobu moo xamante ne ni moo may wax loo ndax climat bi ni mu changé si ñetti fan yi sedd bi nga xamante ne ni moom moo duggase si ñetti fan yi lu mësul woon a am jamono bi nga xamante ne nii nag ñu ngi wax feebar bi carrément di ko wax carrément yàlla dafa tàngal Sénégal ba mu tàng jër actuellement nii mu seddal ko te nag yàlla daal mooy karim yàlla rek a man Sénégal amul benn ba nga xamante ne ni feebar bi du law si Sénégal adduna bi yëpp le monde est touché Sénégal 27 cas 0 décès ñi mu laal ñëpp am nañu ay décès kuy aar affaire bi fi mu nekk ni kon karim yàlla rek a man Sénégal amul benn jumtuwaay boo xamante ne ni war na mën a téye ab feebar bu dul yàlla si moom am na jumtuwaay mais daf ko xamul quoi xamul na yàlla moom mooy jumtuwaay bi gën a mat si jumtuwaay Macky Sall lan la waxoon mu ne ñi nekk fële dañ leen di téye foofu noonu parce que amuñu jumtuwaay yi war pour
ñu mën leen a aar quarantaine leen ba nga xamante ne ni feebar bi du law ci Sénégal. àdduna bi yëpp fóot ba mu kii ba nga rafet ba ngay yaakaar nee na mu taw ci kawam gars yi nañu xalaataat ci coow li ci buntu teen bi gaa ñi amul baag la réflexion profonde de Khodji ON Khodji mbokk mi. yàlla saa yi bu réew yi demee ba fàtte ko yàlla dafa fiir mu ne nguuram bokk ko ak kenn. saa yi bu réew yi demee ba naan ñoom la ñun la première puissance bi yàlla la moom mu wane ne du ngeen dara. Wall Street kuy aar affaire bi fi mu nekk ni sunu boroom ndeysaan. àddina bi yëpp dañu foogoon ne mën nañu aar les grandes puissances Chine Amérique Italie fi mu nekk nii ñu ngay jeex. léegi ñoom seen jumtuwaay yi ñu yaakaaroon yépp mooy li olof njaay di wax naan yàlla rek moo aay ci póotum buur. yàlla dalay bàyyi ba nga fóot ba mu kii ba nga ref. Wall Street Pentagone Wall Street Center ak Pentagone 2011 vous vous rappelez hélicoptère naaw biir Amérique bombardé seen ñaari tour yi gën a rëy. Japon Hiroshima Nagasaki yàlla def fa kéemaan ñu bombardé Hiroshima bombardé Nagasaki ndeysaan. Chine la fa xew Tchernobyl la fa xew Corée ainsi de suite mu am noo xamante ne ni noonu lay doxe. maa ngi jéggalu ci lenn ci samay internet am na ñoo xamante ne ndeysaan xàmmee naa leen xam naa ne niveau bi may dugg nii waaw bu xaw na xóot ci ñoom quoi waaw maa ngi jéggalu mais je suis obligé parce que sama yaram moo tàng actuellement nii. mbokk mi ñun ñu ne 98% ay jullit lañu ñu ne gëm nañu yàlla te gëmantuñu ko ñu andil ñu benn waxu dof boo xamante ne ni moom lañ ñuy wax toujours ndeysaan. Chine la fa xew Tchernobyl la fa xew Corée ainsi de suite Russie yëpp fopp ci àddina saa yi bu ñu demee ba naan première puissance rek mu am noo xamante ne ni noonu lay doxe xamante ne ni moom lañ ñuy wax toujours. balaa may ñëw ci waxu dof boobu noonu ma wax la su dee maa dof wala ñoom ñoo dof su dee man maa leen yëpp wala ñoom ñoo la yëpp na nga ma oo nga envoyé message nga ne ma yow yaa ñu yëpp su fekkente ne ni ñoom ñoo leen yëpp wax leen ni leen yéen a ñu yëpp. waxu dof bi mooy ci alxuraan yàlla dafa wax ne ay balaa bu egsee nañu quarantaine bu kenn dugg ci bu kenn génn ci ba ñëpp nga xamante ne nii feebar bi dafa paase ñu bàyyi dinañ la jàpp. kon lu tax nga ne da ngay dem di fagaru ji di ut ay téere di ut ay ñaan pour dul la jàpp. yonente bi ñu ko bëggee jàpp ba mu doon ay ñaan kii gën ci mbindeef yi toujours loolu laa leen di tontu kii gën ci mbindeef yi bi ñu ko bëggee jàpp du dañ ko jàpp. feebar bi dafa paase ñu bàyyi activité yi mu jàll. ñoom yamuñu foofu de di nga dégg ñu naan diggam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ñu liggéey mu jàpp képp ku ñu liggéeyati dinañ la jàpp. wax jooju ñuy wax ne diggam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la ñu liggéey mu jàpp képp ku ñu liggéeyati dinañ la jàpp koñ. man loolu laa gëm képp ku ñu liggéeyati dinañ la jàpp ko dugg ni sama yaram tàng na ma wax la moo tax ma wax li nga xamante ne nii moom laa wax nii. yaa ulul baa bi yéen borom xel yi man yéen laay waxal. commerce bi nga xamante ne nii moom la ñuy def ngeen mën di jot bu raay bi duggee biir Kayoor yéen di ngeen mën di am ay njaay ay jënd ak njaay Kayoor yépp kontaan. mais Lat Joor ba mu demee dellu sa dëkkam waa Kayoor ne ko loolu forme communication la boo xamante ne ni tubaab bi daf la ko wax pour bu train bi di dugg mu dugalaa ci ay armam dugal ci ay ñaawteefam dugal ci ay musibaam. yaa ulul baa bi yéen borom xel yi man yéen laay waxal loolu la yàlla wax mu ne borom xel yi te yaakaar naa ne yéen ci borom xel yi moom ngeen bokk moo tax ma taamu leen pour wax ak yéen. ok Lat Joor koroog bi muy dugg bi ko tubaab bi di dugalal raay bi biir Kayoor daf ne ko dama am ay bagages yoo xamante ne ni dama bëgg nga siy jot pour commerce kii bi commerce mais xàcc naa parce que sama waa dëkk yay nañ ma quoi yow li nekk sa ginnaaw xel du li nga ma wax ni mel ne donc ñii lay wax ne laan yonente bi dana woon ñu 40 nit ñu 40
dugal si ay ñaawteefam dugal si ay musibaam pour man la attaquer yaa ngi gis tubaab bi fi mu ko naxee ndekete tubaab bi si ginnaaw xelam ndekete am na leneen lu mu fa laax lu bokkut ak li nga xamante ne ni mooy loolu bu ko waxee dama bëgg marchandise yi di dugg biir Kayoor effectivement loolu la ndekete day dugal marchandise yooyu dugalaale ay armam ay ñaawteefam pour mën a dal si kaw Lat Joor daal di koy gañe ba mu demee ne tubaab bi xàccee naa quoi dëgg la maa la ko waxoon mais xàccee naa parce que sama waa ñi lay wax naan yonente bi dañ ne la woon nga quarantaine nit ñi aka loolu mooy dëgg aka li yonente bi wax loolu mooy dëgg des siècles après les choses ont changé man sama gars yi xel yi jonju leen ko boros leen xel yi comme brosse à dents boobu waa ji doon borosé xelu gaynde mi wala gémmiñu gaynde gi xoolal nekkatuñu si monde boobu noonu les choses ont changé waa ji loolu la dugal comme li tubaab bi dugaloon mais am na lu mu làq ci ginnaaw loolu yonente bi ko waxoon sallallahu alayhi wa sallam buñ ne 98% ay julli la ñu ne boo leen jaaree foofu rek da nga leen di am attention les gars les choses ont changé maa ngi giñ si alxuraanul karim ne bu ngeen jàngatee bu dee maa leen yàpp wax leen ma ko bu dee na ñoom ñoo leen yàpp ngeen wax ma waa ñun ñoo ëpp sin ay matuwaay te mënuñoo téye affaire bi xanaa ñoom ñoo tane sax fi mu nekk nii parce que nee nañ affaire mu ngi regret iman yéen a bari wax yéen a mën a dem jàkka yéen a mën a oor yéen a mën a dem Tuuba Laayeen Njaasaan yéen a mën a dem Nimzaat yéen a mën a dem Tiwaawan waaye gëmu leen si dara dee rek ngeen ragal yàlla mi leen sàkk sax gëmu leen ko barke alxuraanul karim man xam naa loolu di sa iman bu la réeree si moment bii nii tu n'as plus besoin de vivre yow sa dunda amul njariñ yow pikir bi di reyaate rey ñëpp la moo tax mu jég saa rek def vague bu garaaw boobu noonu si Italie di rey tubaab bi ñoo tane sax fi mu nekk nii parce que nee nañ affaire mu ngi régressé ba ñu ne envoyé nañ léegi Italie pour ñu dimbali Italie yaa ngi jooy di yuuxu ne pour ñu dimbali leen fii mu nekk nii andi leen ay médecins parce que seen médecins mënatuñu tenir maladie li ñuy ñëwee dafa bari léegi yow bu fekkee da nga tiit nag léegi luñ la dootoo bañati dara léegi ñooñu bu leen neexee feebar bi kii rayaate mu dem nag dugg biir Italie nag rey Italie gépp jox leen ay masque poudre leen pikir bi di rayaate tubaab yi bàyyi ñoo noot yow gannaaw ba jullit bi nga doon yow da nga ragal la dee te nga xam ne yow boo ñemeñee da ngay dee boo ragalee da ngay dee du moment booy wane sa peur yow sa ragal yow ce n'est pas le moment fii nag c'est l'occasion pour nga taxaw wane sa njàmbaar nag parce que nee na ñëpp dañuy dee waaye ñëpp dañuy dee nga ne da ngay daw foo daw jëm taxawal xaar dee gi mu ñëw nga affronter ko ñeneen ñëw defar Sénégal wala defar Afrique comme yow sa dund amul njëriñ lépp da nga koy jël si tubaab wala defar Afrique comme yow sa dund amul njëriñ lépp da nga koy jël si tubaab bi ñëw def ko fii di tàllal sa loxo ci corona bi nii nag mu amaat ay nit ñu bees ñoo xamante ne nii ñoom ñooy ñëw ay kooji defaraat Afrique nag parce que yow da nga ragal te ragal lu jëm buy loolu mooy dëgg li ma lay wax nii neexul yow defaloo pusa defaloo wëñ defaloo dara li gaa yi defar ba pare moom ngay jël di ko wanewaat di ko tiitaroo ana loo taxawal am na loo fi def maax yow ñoo yem kiif amuñu benn njariñ wax rek léegi nañu dee sax léegi ñun ñëpp ñeneen ñëw yow sa dund amul njariñ yow maa ngi jéggalu de dama aal fi mu nekk nii nekkatul man keneen mooy wax yow nga dee noppalaku sax moo gën instant bi man xam naa loolu parce que xam nga lan la yow tekkiwuloo dara pour sa askan yow defaluloo dara pour Sénégal Afrique fi nga xamante ne nii fi la toll présentement nii Rwanda la fa xewoon lan la génocide la bi mu amee léegi 20 et quelques années la ña fa nekkoon dañu rey jigéen ñi ñëw defalaat réew mi ñun ñëpp dañu war a dee nag si corona bi nii nag nii la demee quoi bu ñu naxante quoi c'est l'occasion nga gëm yàlla what is this what happened la moo xew pour lan ngay ragal looy ragal soo ñemeñee da ngay dee soo ragalee da ngay dee ñu gëm loo la jaxase sa xel bul jox kenn saw yaram mu di ko pikiir wala ngay jox kenn mu di la jox ay masque wala mu ne laan dugalal lii defal fii te daanul nga dee nga dem aljana bu fekkente ne ni ab jullit nga te gëm nga aljanna comme lépp da nga koy jële si tubaab yi ñëw fii di tàllal sa loxo maa ngi jégalu si li ma lay wax nii mais noonu la demee malheureusement noonu la demee du man maay wax nag
am na leneen lu may wax loo am naa kersa si ñi may déglu xam naa ñi may déglu bu ma leen di wax nii donc xam nga waaw mu ngi noonu quoi waaw noonu la demee te mënuma tëb wax ji wax leneen lii rek laa mën a wax te nii rek laa ko mën a waxee parce que nag nii la demee quoi bu ñu naxante quoi c'est local nga dem aljana bu fekkente ne ni ab jullit nga te gëm nga aljanna man moo ma gënal fuuf panique yee tiit yee jaaxle yi lekkal li nga daan lekk nekkal si activité yi léegi ñu ne dañu arrêté kasu rajab yeex yooyu feebar boo xamante ne ni mu ngi wër si àdduna bi nit ñaa ngi dem si oto yi di demlante di dikkalante yaa ngi julli ji tisbaar ku rob ñu dem suuli ji ko waa ndaje yooyu noonu ngénte yooyu noonu mariage yooyu noonu moo ëpp valeur dem si dajale kasu rajab dem si donte bi yooyu sax du ay farata yooyu ay sunna la farata yooyu ay sunna la waaye sunna yu gën caaxaan yi ñu nekk ñun dëgg la donc dafay wane déjà ne ndaje yooyu ngeen doon dem ay def ay màkk ay dem ay kasu rajab dem ay laayeen yooyu ay bidaa la woon ñun ngeen yëpp bidaa yooyu nga xamante ne ni da ngeen ko jëloon fii Sénégal fii fomm ko jël ko fi samp ko fi gëm ko fi topp ko ba ku ne leen loola ay bidaa la ngeen bëgg a xeexaa moom tey jii nii ñu ne leen bàyyi leen yooyu noonu ngeen gëmoon ko tey ngeen bëgg ko bàyyi parce que dee mooy ñëw yow dee laayeen wala dee si Kazu Rajab ba Tuubaa gënalu la nga dee si leneen xam nga nag yeex ginaar yeex yooyu noonu dañ leen di ñëw jox leen ceeb bi yëpp ne leen mu ngi nii xaalis baa ngi nii 100 millions wa ngi nii wala 200 millions wa ngi nii wala lii wa ngi nii waaye nag affaire bi programme bi nañu ko jël ñu bàyyi ko aj ka si suuf quoi man les loges maçonniques les sectes ñu ngi liggéey bu am solo ci àddina man fii laa taxawee man lii laa wax man kenn mënuma anyeer si li may wax nii man lii laa gëm li may wax nii ma fàttali la ne na dañ lay wax ne la yonante bi moo waxoon ñu 40 ba Tuubaa gënalu la nga dee si leneen xam nga la ngay deewee buskulaat ba ña dee sa màkk ñooñu noonu nga foog ne tey jii nii c'est deewuñu si honneur yow buñ la fekkee si jëkkëri jàmbur wala si jabari jàmbur nga deewee foofu noonu wala nga deewee si ak sàcc wala nga deewee si leneen loo xamante ne ni da nga demoon jaamu ji yàlla la moo gën loolu noonu ñu nax leen convaincre leen sëriñ si xam nga xaalis boobu ñu doon defaree programme yooyu noonu ñoom dañ leen koy jox oui mais li ñu waroon a toggee nag yeex ginaar yeex yooyu bu kenn duggati bu kenn génneti ma wax la ne la maalaw la Lat Joor bañoon la mu nanguloon tubaab bi ba tubaab bi xamee ne ba Lat Joor xamee ne tubaab bi daf ko def pour dugg si biir dugal ay armam biir Kayoor sa la bañ loolu dañ lay wax li ma lay wax ni naan yonente bi moo waxoon loolu pour man la jaxase bilibaat la ñëw egsi feebar bi ça fait maintenant 2 mois bientôt ñu ngi koy dégg 0 décès 27 cas d'après les dires li ñu wax ci seeni fen yu bari xam nga léegi nag ñu bëgg a ñëw rek ñi nekkoon en forme ko defit musiba la ndax bi ko tubaab yi waxee ni ko góor gi dañu bëgg kat nga ñaanal ñu nit ñi ñu bàyyi daje yi ci jàkka ji ndax peste bi dafa wàlle mu ne bu ñu tëjee jàkka yi mu rey ñëpp waaw te ni bu ñu tëjee jàkka yi peste bi rey ñëpp jàkka yee tax reyagul ñëpp waaw kon nag bàyyi leen rek ñu tijji jàkka yi ndax yàlla di ko woyofal ci barke ñiy dugg ci jàkka yi mën nañu wekku ci yàlla gars yi nga dee si yoonu yàlla moo gën nga dee si ay caaxaan gars yi sëriñ si arrêté kii religieux yi metti na ma gars yi lii naxari na ma lii ngëm yàlla gi yëpp man weddi naa leen man ma dee si diine moo ma gënal ñu dem dajaloo foofu ñu ñëpp ñu feebar bi wàlla ñu dee foofu noonu moom moo gën fuuf du benn sax parce que dañuy dee kon yéen gëmatu leen ne yàlla ku mu tudd sa dee ne foofu ngay dee moom ngay dee nga foog ne prévention ñu ne fagaru moo gën faju dëgg la man duma ñu bëgg a ñëw rek ñi nekkoon en forme ñu ñëw rek ñu bëgg leen a defar ñu feebar léegi feebar affaire bi leer leen commencé affaire baa ngi law mu ngi kii ni joxel sa bopp naanal ay comprimé foofu lañ lay jëme bu dee gi eggee foofu rek bu dee amee rek ñu yokk ñu naan 30 personnes dee na 100 personnes dee na rek parce que ñii di fajaate ñooy ñëw benn foofu laay taxawaay si ñii di fajaate mënuñu gaa yi ñii di fajaate bu ñu mënoon dee du am gaa yi yàlla moo mën nañu wekku si yàlla yéen gëmatu leen ne yàlla ku mu tudd sa dee ne foofu ngay dee moom ngay dee nga foog ne prévention ñu ne fagaru moo gën faju dëgg la man du ma dem taxaw si autoroute bii mukk oto di ma fiir damay dee du ma def loolu mais c'est-à-dire du loo xamante ne nii dañu gis mu taxaw nii bu dee kii bi gis naa ko mais si dégg naa rek si illusion rek si imagination rek nga bëgg ne dootoo dem jaamu te ngay dox dajaloo si kaar yi Macky Sall mu ne bés boobu noonu dina def prise d'armes si pale ba moo tax mu tëj école yi
parce que bu ko defoon kii bi rek dañ naan diine lay xeex comme ni mu koy dégg ni moo tax mu boole si école yeex marché yeex yenn affaires yi noonu quoi du moom mooy xeex diine Macky Sall moi je pense que c'est une personne trop bien xaw ma ko mais am na lañ koy wax liñ naan tirer le diable par la queue xaw ma ne moom il est étranglé par quelque chose dafa am lu ko xoj occidentaux yi ñoom ñoo leen xoj ñoom ñoo leen di diriger chef bu nekk da ngay am chef sa waay xamuloo woon loolu. Macky Sall mu ne bés boobu ñoom dinañ def prise d'armée si palais ba quelques personnes taxaw rek ñu defal seen 4 avril waa ñooñu ay robot la ñooñu kenn mënu si am feebar bi waa mu ne bu kenn dem laayeen bu kenn Kazu Rajab bu kenn dem fële bu kenn jaamu yàlla bu kenn kii bu dem kenn dem école mooy raay bi du ngeet allahu akbar allahu akbar allahu akbar yaa ulul baabi yàlla borom xel lay wax mooy Lat Joor ak tubaab bi moo tax mu tëj école chef sa waay xamuloo woon loolu man sama papaay sama chef bi muy dund waaye moom am na chef le chef suprême Allah Allah le chef suprême Allah le chef suprême Allah yàlla rek moo fi ne nañu delloo yëpp yàlla waaye gars yi boo ragalee da ngay dee boo ñemeñee da ngay dee asalaamualeykum wa rahmatullahi taala